ana ñu bëgg ndambe alors sama gars yi espace bi ngeen di gis ni yëpp 1,2 hectare la boo xamante ni lépp ñebe la yéen ñi xam seen ñebe te muy jaay arrêt marché Dior ca parcelle wax leen ma ko ci commentaire yi. alors fii beneen espace la boo xamante ne mu ngi suñu disposition mu ngi nekk juste au niveau de Diouloulou sur la route nationale. donc fii balaa ñu fay def ñebe ay ñax kase la woon. donc man ak Babacar ñoo ko farfari ba mu jeex farfari maanaam mooy désherbage donc ñaari méthode moo am pour désherber soit da nga yor machine mu dindi la ñax yi wa ilaa jaasi ngay yor di ko farfari. en parlant de farfari gars yi man ak Mass toog nañ 4 jours yoo xamante ne matin soir jël jaasi di farfari espace su 1,2 hectare ba suñu loxo yëpp yàqu. léegi nag méthode boobu nga xamante ni suñu maam yi ñoo ko doon utiliser jeunesse bi moom lañ bañ a utiliser jamono jii nii mais n'empêche bañ ñu bay bëgg nañ bay mais maanaam nañ ko bëgg a moderniser et ça se comprend. effectivement il a raison ndax boo demee si yeneen dëkk yi nga xam ne am nañ seen souveraineté alimentaire en espace de quelques heures ñu farfaril la ay hectares parce que am nañ les matériels qu'il faut. ci kaw loolu ñu ngi lancé un appel au ministre de l'agriculture et de l'élevage docteur Mabouba Diagne di la wax ni jeunesse bi bañu ñu bay mais nañ jël matériel yi nga xamante ne soxla nañu ko ñu mettre ko à notre disposition. ñebe moom méttiwul minimum 45 jours maximum 2 mois nga commencé def sa récolte. pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a ñebe pour ne pas dire ndambe veuillez nous contacter via suñu page Instagram MBM Agro.